How assalamu alaikum. Wa Facebook. Wa Gambiani, ningen def. Nu 40% korting op het tweede pack Superlair Cold Grip. Wow, assalamu alaikum. Ma di len nuyu rek, di len wane ñewon na rek pour wax lu ndaw. Lu ndaw da la ñu wax ci ni. Lu soona nak wacce liggey. Tay dama busy té nak. Dolati na liggey ha. Dum dey geja duggal line online touti. Brother nakam nak sekka. May you fine, may you cool. Wacce liggey rek xam nga so doore liggey du bari doore am time pour def ko. Waye fani yep lu nekk di am ci kono kono yi gis na yep way dama am lu bari do ma baye how mina hello from Sweden. Hi darling Mr. Kako suma dom baye la koku sekka si nga na la am bañu ko ha koku suma mbokk sekkan sekken ni la ben family waaw ñun na dañu kenn na téré dina comme ñu ko réfé ndaysan waye dañu bari na affaire ba bari wala affaire rek I'm a big fan. You are not a big fan. You are blood because we have the same soul name, you know. You are family. Wow. Assalamu alaikum. Ma ngi nuyu ñep nak duma yag nak because dama nek di toga sa. Waye dama wacce liggey ni nak sonu gis ngeen numa mel. Ma ngi mel ko joge ci def bi. Okay. Dafa amal lu ndaw lu ma ñu won wax ci ni rek is about that Gambian comedy. Ku dey def video comedy yoyu xawma dafa bu nek comedy xawma da fay jema topandol senegalais yi xam nga gambians yi pour ñu jog rek create sun own thing is difficult with us so ñun ñu dey jog di create sun own thing si dindi am too much of sabotage way ñu dey jog di topandor sometimes they do too much digala we need bu gënen am gambians bo xamantene dina def zar yoy def I don't even know your name really I don't know degana ñu ne gambian nga nek sa because I was trying even to contact you to see how can I contact you just to talk to you as a brother but the people who know me salam aha the people nit juma xam dal xamul la so mané hala na ñew Facebook ma jakkar yu xamna ne du ñaka nak di nga may setan sa wala du ñaka sa ñew wala ni that today dan so yolo ñewal live way ñewal na la live because of small respect rek buma lay jox because gis na ne ki la bëgg waxal tay ki salam Hi. No fa bakari ya mere mom mistake ba jamman ki meeting dula tide jamu fi go mogu ñu sunu tide okay ki lay wax just na ni xamna senegalais lay topandor ad nigerian yi xam nga because ñun dañay topa di roy senegalais rek ad nigerian yi so la lay dekk be day okay lolu ben problem because we don't have our own thing but what I want to say to you hale bu goor bi yaangi gambia o yaangi anywhere in this life some bañu ma nga defal sa video because we are celebrities ñun accepting everything you understand we accept everything so like I cannot even call myself celebrity but I am somebody who is famous in Gambian society because famous nañ tuti nit xam nañ ñu so sa video so koy def bolé ci tout respect I think it's going to be very helpful because degal ya ngay close ay video hulu yi am ci Facebook bi xamna 95% of video yoy def man mom dama sera because man mom dam la sa bani damay ni xal sa affaire yi xamna way na santana ci yalla trop comme numa koy waxe capacity moment le neka way dama am pour de la wax rek as a brother sa video bo ma defal ni appreciate nako trop because ku nek na da fay ñaan nga ega stage bo xamantene nit di dina defal ay video ñi re but dama bëgg nga def ci tout respect you understand because amna cadre yo sey wax fognani so amone dom wala man suma la ko waxon tay dina la nahari you understand because man luma def heex la man ak nit waxna ci ay cadeau wonna ko ne man halalati dara safuma wonna ko lu ne wax ci man safuma because fi kun fofu ciaga bi jaykati drogue bi go jigen bi lesbian bi do teki ñu fi teki yeb la ne saga ben cadeau bi kon te man gënuma ñu nunu fu ni sagge ay ministre ay mayo yi
di len wax ay tiaga ay jaykati lesbi ay jaykati drogue konté man danso kuma wax kuma saga ci yoyu saga duma nahari but one thing I just want to say to you as a brother please I investigate you nak investigate na la bu baax xamna fa sa family xamna sa ñu la xam so buguma ñew next time to attack you on Facebook you can make videos on me but if you want to respond with a civilized way you understand because Senegalese they need to go a video ni te way den dey respond wala nga ne lan kekekeke munir you understand way comme yo so beugé wax too much be di ma ci hasalé de mané waw ñu lay yalla nga amé né yépp xam nga lolu yépp is fun but sa wax bi dafa disrespect because man dama di disrespect nit okay so ma disrespect tu dama disrespect so dans too much of disrespect si sa ay video because do di xam no dey waxé so pour ma wax ko rek ma sétal ko lu ndaw rek ngeen deglu tam touti waxam hala wa okay nak danso nak télé ñoko bi file bi nak danso yo nga né luy problème bi démal dama ñu won fi okay. Dama né won pandéri mbay la do ñu waxal no danso sa diganté pandéri bo mom tan ko tek bi ci kanam ñu sa diganté ami jang lañ bëgg xam luy problème bi ami jang suma combat yow yagon nako hande yu yagon ko ay afi sa dama ko plaise ha ba pousse ko touti hanga dafa funny na because am dem déré suma ko ci sa sa dem déré because I'm not angry of it but hala ma wax len twitter rek len dafa ni ci video bi wa danso legui nañ continuer ci suñu cas bi legui ñu dem man ami jagne man yow mëno ma xass ok nak danso deg na ñu ya nek di saga jigen ni ci facebook bi fi ni man saguma ben jigen fi man jigen bu ma saga ga jigen bu bon la kon yow danso yow dal suma la dege moy jigen yu nga nekkal di hulol yep ci facebook bi man wako kepp ko ma fi jottal ci facebook bi ken si yeen do len ay jigen because xam nga jigen yaangi tok sen keri di sey ak sen jikari ami ja gena saga ma ma gena saga ñu sey fa la saga bi di met ala kan la saga bi di met danso legi ñu bëgg nañu xam lan mo nekk sa digante ak Aida Boss yow legi wax ñu lolu ba Aida Boss sama sister la won ñu jotté te politique mo ñu tax ñu jotté ñu doonati jamma te jamma bi la ñoy sekk bi ila yow mi din ci politique man ma waru man dego ma de danso yow continuer rek yow fu nek ni ñu la deglu dañu lay wat titre rek bu di ndey ma gëna bu di sa ndey man li ma gëna jéxal nak ci seen problème bi ni amu tut bu fi dugut néna duma saga ndey way nak suma next live bi préparé len bobu duma jël ben call damay bu di ndey tak Facebook bi danso bayal di foyé sa hel bi de konté man so man numay sétane ni suma bopa it's just like people look me also like this because man numay understand ne mangi hol suma bopa mangi ri because how about ne man ni la man di sétane digi because man suma gene life I don't go back to look my life nekita man ni la man di sétane numay reye suma bopa ni non la hi no this is too funny acha go on god have mercy upon us mari tam na do ak lumuy def ni yo ñowal I just want to sensitize. Olki, sensitize. Salam, President salam, Gambia. Salam, salam. He's a real funny. Wow, danso nak fi nga laal nak amna solo nak every day ma dégga danso goor jigen danso door jigen lo ci wax ñom suñu taxaw ñu man goor jigen la ciaga goor jigen ñom mëna andati serious, mul ma serious because chai there is god danso bay sa hel bi ngay foye de ni ma len gën tay gën len ci islam gën len ci tam zaytin gën len ci baytin ñew man danso mi jaxal na ma de kuma xol leela yalla may gëna ci man way danso nak est ce jaawle wono hessel ak leera yalla aha fi la lay ri de la lati de brother man hessalu ma de té suma bëggé hessel sa damay hessel ku gis hessel kat ak ku tok ni jakkar ak yeen dafa outé buma bëggona hessel na parce que yeen ku gis ku fress ngéné da fay hessel man duu sét lay jël suma duu bu nek suma sété duu is 250 euro lool xana mëna la fayal allowance xana mëna la fay allowance xamna né nak dañ leen dey yoni sometimes pour ngeen ñëw di def caricature di bëgga sabotage people xam nga your video is very nice appreciate nako because man nit kuy try dam la dé bëgg dila pousse so bëggé ci every month mëna la jox ay xaaliss every month
mën naa la xam naa ne Gambie sa salaire lay mënoon ta fay 10,000 euros every month. Mën naa la di yónnee ay every month xaalis sa ma di la sponsor si sa YouTube channel bi. I can sponsor you. But please, little have little bit respect with for your videos. Soy wax xamal noo dee génnee tamit di tontu nit ki. Mën nga koo def in a funny way, Sénégalais yi noonu leen ko dee defee. So sooy nekk sa YouTube channel yi de dee wax loo xamante ne tamit you know, because loo xamante dafay dugg internet te xam nga nit yi tamit dinañ ko seetaan, sa doom yi dinañ ko seetaan, xam nga ñuy dégg ay kaddu baat yooyu wax si seen nit yi du neex. Te xam naa Gambia nag da ngeen mun a yaaxani torop, di ngeen ko gaaw. So dam danaay wax rek ne soo bañuma seen ay comédies, bañuma loolu may def, everything I appreciate it because I am in the ma nekk sal di hottest celebrity in Gambia because ma nekk di def ay scandals. Every time I come out I do scandals. So man Gambia, I don't see any celebrity in Gambia. Kenn na génn na man celebrity la xanaa wéykat yi. Suñu ne celebrity sa maa si bopp whisky yi people nga xamante doon am doole xam nga wala maa si waali waaye Gambia we don't have that. Sa Facebook bi leen dee nekk rek xam nga di jaay politique musu Kumba, di jaay musu Juuba, di jaay Kéfére Kiliba, loolu rek la nekk si Facebook bi. Those people are not celebrities because they don't do any invest in Gambia. What celebrity? Celebrity dafay siiw. Celebrity you do things. Man soo demee YouTube you see me. Soo demee Belgium si seen YouTube yi li fi ni Belgium, seen movie li fi ni maa fa. Photo suti Belgium yi maa fa. So lu ma bon appréciate tu leen ma man sa bugguma ngeen appréciate ma because you people pay me nothing. So man ay su may def sa dara sa I will do it in European way. Ma am fa xaalis, am fa xam nga loo xamante ne sa dina ma njëriñ ëllëg. So bugguma bokk si seen Gambian association nonsense yoo leen amee nii di def seen ay caricature yu man I don't have that time. But please soo nee def seen def yi xam leen am leen si tuuti respect si passion bi because passion bi papa la jëkkër la. Yes papa la jëkkër la. So am leen tuuti respect soo nee defal nit comedy wala di dugal live nit wala di bugg a xam nga make your own video because YouTube yaa ngi fay bugg a am si xaalis. Xam naa sa maybe start nañ di la fay because soo dugalee dansu ñëppay daw dem seeti loo wax dansu. So please add fa tuuti respect. Di nga gis sa video bi ñun sa di leen la mën a sponsor man sa mën naa la jàppale di la si sponsor because you need it. Yaa ngay gis waaye amal respect rek tuuti man loolu rek laa am pour di la wax as a brother. Traye naa nag ut naa sa number pour ma la next time soo may defalati video boole si tuuti respect du ma sa morom. Respect tam di ngeen koy am. So loolu moo taxoon sama génn pour wax si lu ndaw. Ok ñaareel bi mooy ñu xamante ne dañ dee def seen live fan yi ñuy gaaruwaale di wax about man may ci seefi Facebook bi man may giru garagaru man may jeeg bi man may panc bi. Hey fii Facebook amu fi benn seef, benn seef rek lay doon, benn prince rek la mën a doon. Xanaa man ku ma neex ma crown la, ma crown la pour na dugg fii. Am na yeneen yi fi dof la ay fi tuuy da ngeen dugal leen ko seen boppa bi. Xale bu ndaw nag eggaguma place maa nekkagum seefi Facebook bi. Su ma ne Facebook bi dafay close dafay close. Noo fayet noo gisoo fan yi dama ne noo fayet dara xewut tàngut. Su ma génnoo yëngal Facebook bi yëngal lakkate dafay tànga. So please rek bàyyi leen seen gaaruwaale yu bari ak seen mën a ut attention. Second yi ñu dee dub ne waa del ma saaga fii kenn saagu fi kenn man képp ku ma saaga damay dugal video bi audio bi Facebook. Man Facebook kenn du may saaga sax parce que man amaguma kenn ku ma saaga. So su ma ni saagee damay dugal audioom wala suñ ma dugaloon si groupe boo xamante ne sa nit yaa ma doon saaga. Still you have vocal you have voice message. Jëlal voice message yi nga dugal ko ñëpp dégg ne ah dégg dégg da nga koy saaga. Nga mën a génn mën a wax waaye dina bàyyi sos bi nga attention. Facebook bi am na ñoo xamante ne attention leen dee bugg a di ut. Su nu bëggee génn a wax da nga ko dee jaaree si beneen yoon. Wax den may saaga yow ñu la saaga. Saagante la ñoom yooni dansoo nekku fa. Yooni kat yi nekku fa. Yooni ami nekku fa. Yooni yow lu F nekku fa. Messenger leen la woowee réyante leen messenger. Soo paree ah nga dem toog waaye soo génnee ne waa den may saaga xam nga nga gaaruwaale si ñu bari it doesn't help you xam nga. Li leen bàyyi yëfi ut seytaane because comme nu ma koy waxee rek this is politique. The politique is just made of time and time bi dafay jeex. Ku yàlla teg nag moom ngay toog. Man I am not doing any politique. Man kenn laa am mooy suma président mooy Rohi Malick Lo. Te bu wax naa leen ne ku ko laal dinaa génn takk suma ndigal ne ah arrête dinaa ko wax. Te am naa droit ma ne arrête ni dam ko campagne àdduna yëpp teg si bët. Su ma neexoon sama daf ko Adama Barrow ne Adama Barrow dam ko campagne te man maa foos jóg di dóor suma dina si Facebook bi. Am fi nag lu bari si Adama Barrow.
yeng yi dega so so len joge di wasen waxe nonsense yi ni ci dalen ay xol di len re way gambien ni lu nek sen xol bi ñoko xam gambien ni lu len ñor ñom ñoko xam man am not in gambia suma deme gambia vacances la dem setti suma family suma friends and I come back to belgium finish buguma dika gambia because there is no facility which can take care of me in gambia amun ben facility buma meuna take care man in gambia so ñoo ma gambia meuna dem vacances the vacance one week la famuna am because the sun is too much and my skin is getting destroying and I don't even want it so man that's it kuma neex nak wax ne okay kuma neex nga helu ma I don't give a fuck because ku nek da fay ñaanela tok fi jakaro cede bi climate bu baax bi nek ci lampe yi nek ci si ñu baax yi so man tay duma waste sama time di heal president bo xamantene falewun domi gambian si ñu stupid da kay def lolu bala nga xal president fekk sa dekk mi ngi content wala sa mbokk yaangi happy wala sa youth yaangi happy wala sa youth bi amna ko rang bu doy wala ndox bu doy wala lek bu doy so sa justice nuko amut yo ngay da ngay jog di faral sa president bi you are very stupid man malako you are very stupid te kuma na hare wo ma nga sagama adama baro nehna na harina ñukoy support yeb xaliss mo tax ñukoy support way du dara du diga du fi yoon du diga because adama baro defu dara gambia lu wara tax ken wara jamono bi ken wara ko taxaw ni adama baro we love you amut te gambia na leena monu sonna yefe mboka nice xarita nice friend nice way lolu yeen la rek yeena fay tok kisten ay black out ay sen chono ñun we are happy here lu ñu am ñu koy def sun family fine lolu leen mun we can do more yeen nak sunu gene di leen waxal lu gën ci yeen ngeen ne bëggu leen ko ñun mënu leena forcer na dem leen sanni vote man I don't do my day waste some time since election president because dama lay wax gambian si lo len ñor ci na adama bare jolé bëgg ngeen ko sanel len ko lo len ci gobe ngeen gal ko finish fofu la yam legi te tat bi yeen mi gene ne waw kuma saga dama wax ne jeek bu dof doflu jeek bu dof doflu mën nga ma saga ma bayla de onu sagante ma rewa jeek bu dof doflu saga ajerohi bur banjul jeek lay wax de lu juk pandiri pandiri sa dara juk ko ni pandiri lu mi deg fa ni yebunu tanelo ha nga pandiri dam ko bayagum neku ne dam ko ñakasi de amaguma de pour ñewal pandiri pandiri full di la koy ñewal fa ni yeb lu mi def mako gis mako talut sax because pandiri do waste some time koku gol bu yom la ke jego la dafa tok ci digel lam da mutut gol yom paralyze ben one hand neka mutut gol am lu ko nahari ha nga so munu ta katante gol munu lo laal gol lu lay nahari da fay bari lolu modal pandiri depression bu moko dal njabotam dal jabaram so koku duma waste sama on time ku segalu ndeyam teral won de sanday be president yaay deme teral sanday teral sa bay koku nonu bete yo muso gis sanday be sa bay de giso sa bay sudulo sa bay sanday tok fofu di toro yo falelo sa ay ndey leppalu bax domi gambien lu bax nga taxaw nga dedet baxu nga yakako ay pandir ñulay setan yena ñuma am ni gambien bi funu yaxé ni deg lay sawara dem tok hol gambien bi funi sagge moromi gambien bi la yakam dem tok gambien bi funi dimoté domi gambien la gambien bi yakam te dem tok ñun lulu moy sun lifestyle of gambians that's make us happy tay suma yaha nit ñapay daw tay suma amon platform bes bu nek mané ti lay ñewal live damay am to 1 million viewers way pour ñew rek ñu né pour ñu jappalanté as gambian dembalé wante ci europe bi sa amu fi da ngay don gambien ma don gambien do ma musa koor suma tassé yoni nga may rombé ni na lay rombé as gambien lolu fi la am europe da ngay nek gambien ma am auto nga mer ma am wursak nga mer lolu gambien la gambien dañu bañ bi association bu correct amun ko ci bi europe dik yepp am association yu baax ñun gambien dañu wala xolati sun bop bu baax Gambian dina ubi YouTube channel ken nu fa dina dem nu setan YouTube channel bi sa dun ko lamata man nit dan so ubi YouTube I don't want to open any fucking YouTube channel for what if I'm going to open YouTube channel I'm going to speak English bala may ubi YouTube channel damay dem janga danga degala kay correct anglais bu bax bi be tuba bi dima di bonne ci man dut may and ak tuba bi ni def YouTube channel ma wi su some on live some on time for Gambian channel pour lan ñu xol view la amela amesa amela suba be goudi te dun la legal dun la commental man dama waste dama waste sama time ci nonsense yeen mo obi sen youtube channel di ngeen sona di ngeen nop di ngeen ñaga wax ne abonné len click len bi ngeen dé do lu ko def because xam nga ñun sun xol ya bon bañ len sa like yes youtube fay la mo tax ñu obi youtube channel dama len dé yërem
dem len dey because what you want you to fail dul len ko gambien dul len ko may dinen dem ci wali sekka dem ci yenen heti like for comment fa wa to gambien they will never do it di nga am sa business ngay def sa business you open your own shop ni la ñuy jalle sa shop bi di jeun online te di same price yang koy jaay gambien bi di nga ubi sa boutique ni romba sa boutique dem ci foreign bi jeuna fa hay bay ko rek dafa ubi boutique xom ak bikita me yere mi kan mo koy jeuna we are too wicked gambien bi dañu wicked de dañu over la wicked dañu wara xol sun bop mo tam ndey dama association out of myself on gambian thing dama association dama gena I don't want it. Dama bañ benen legi sa sponsor buma ken call ni sponsor nobody. I'm going to sponsor my mother. Because xam nga lan la Gambian bi bu waste time sa di reysa bo parce que man dama ne tay suma do man Europe tay Europe fi ma gis Gambian bu daanu ni dam koy pel. Billahi duma ko jappalé. Suma xol nak baxna way Gambian bi is okay. Ñun dañu wala xol sun life wala xol sun bopa. Ñu bay bon bu ñu nekké ak soxor bi. Ak iñan bi ak wikatante bi. Ak yahante del bi bekagne ñun nakale mëna topé li ak jëlante jëkër yi da ngay and ak sa jabar wala nga bok ak ni benn deka mu lay gis nga koy gis nga xam jëkëram fexé ba nek ak jëkëram ay yërom numu baré goor fexé ba nek ak jëkëram ba sey jëkëram ba génné ko ci ci bi amna fi wala nga top jëkër jambo yahal ko ba jëkër jambo du topoto njaboti jaan njabotam ci bir yërop bi nga ñu yërop wala dem lejeenti am ñu tegante bot ñun gambien kessé pullan nilen holati sun bopa sunu jigeene waadi ki da fay jog di saga man saguma fi no badi dama ne rek buma ken dépasser doy duma dépasser no badi way kuma dépasser rek I dépasser you simple it's very easy ben day gënu fi ben day mer bu dem tok ne wara jamu yalla nga ne do jamu yalla heb yalla nga ne yow da ngay jamu wante xalé yi ata ne neex ñaata jigeene gambia di a heroes ño bay europe and everything suma sister mung fi she also have beauty she also have a very big she have everything in europe in germany libla am germany luma am germany machallah chatouma ko nak ligey moko ko me ak takul taku jigen mo mun goor la ñam ñi nga ubi boutique gambia bay na europe ak europe luma nexe dem ubi boutique gambia way suñu xame choono su le xame choono buñ sey am ad wax yuñ sey jeli ak iñan bi ak bon bi ak ligeyante bi It's too painful. It's risk, huh? It's very, very bad. Nous Gambien bi bekan. Dama Senegal. Bitik yaay ñu la doon sédenté bikiti façon shop yi. Ñeb lay ganté. Artist yi yeb dañuy ñëw di jëna. Télé yi di dem di len promote. Waye do ko gis Gambien ñu defalanté ko. Pour lan? And we say, yeah, we are Gambians. We love each other. No, no, no. We don't love each other. We love outsiders. Te one or two people will even comment on my Facebook but when they sit here dan so lu may def dan so lu may def te musulo ko laygal sa commental ko way da ngay tok diko xulli sax jour dire yo ana sa xol bu bon bi ñi di wone wa xam nga bëgguma ko commental nit suma mam wala suma jëkkal suma ni suma na xam nga wala suma xarit xam nga jubo xol jubo wa ta diw so man suma fa comment diw su gisee ne commental na dan so daf may méré lolu yépp la because of we don accepte ta sun bopa ñu xamanteni ñu ngi am everything in Germany man di jalal ma ko jalalut ma bay suma bagage ci Senegal la koy dem defi Dakar lay dem sampi suma boutique enjoy fa suma life ken duma sonal te lo fa jaay mu jaar way Gambie so fa demé di neena lebal ñoy indi sa ñu lay jaay ñu lay satcha ñaka goma di yalla te yalla nay fay bor ñun ñu mel nonu da nga essé ni sa assez gambien pour mu liguey am ci dara mu jaayal la daf lay satcha lool yépp ci gambien nga koy gis ñu né waaw dañu bëgg develop ban develop europe bi sax bëggunta and nekk ben ana develop I you are my brothers I'm your sister you are my sister I'm your father you are my father I'm your uncle you don't want me to go légui man suma go yo noy goé xola di ma bop biski rek all in example rek as africa africa no dama dina respect nigeria xam nga lutax bob whiskey life bu mu jël ise life bo xamanteni islam society bugun ko christianity bugun ko way respect nen ko
dolel nen ko badde bu bob whisky badde ben jigen badde wu ko fi be dama taxaw mané di bébé né jigen bi fi taxaw né bob whisky du jigen dam lay soukot mu rébi né ma dan so man dama tit bob whisky luma am ban jigen nga mo fu mëna dol de nam assez african vraw jigen mu né man li amna ko amut bob whisky lumi sol ban jigen moko fi sol. Why? It's just because they accept her or him. I don't know her. They accept her. Lumu jël man duma ko dem ko say respect because ñun European neko because they no jangal humanity. So tay bad de bob whisky bi millions yu fa waccé man dama tit because den ko respect pusko lumu bëgg ñu neko li nga bëgg dina la ci jappalé nga dem sa digënté ak yalla nak lolu sa digënté ak yalla lolu moy aduna lolu moy islam lolu moy diiné sax ni diiné dafa né leppal bon lo jiss nit wo ko nga wax ko private su nangout nga bay ko mu dem wala nga jël sa yoon so bëggu ni jël sa yoon mu jël sa yoon way ñun african bi duñ la bëgg dañ lay top be nga dé so dé nak ñu taxaw ndey sal mo fi ba hon mis nen ko hypocrite ñaata doomi gambien ño fi xosul aduna yeb xamne ñu siw len ken faalé wuñ len way bu ñu dé nga jiss ñu jëlal defal len la speaker wala bandiru ñu la nay wani ha ndey sal hi amu hero lati wonde. What I'm a hero long, hero under my foot. We really have to check. Do you want to hold some Boba Boba? You ask Gambian. So I'm going to go ahead. You know why? You want to know why? Respect. Man, I need respect. Man, I'm going to need to have respect. Because man, I'm going to be saga. So I'm going to be saga like the mother. Why need to have a deal? I'm going to be yaba. Just respect. Tay yalla ku nek daf la sak fi ku fi don defal bopam man de sunne wonni dan so a tiabe mu ngi ni dugal defal sa bopa wallahi suma defal sama bop suma gene duma waxate ben media sax but I can't. Do you know why yalla moma defal ni damay tok sa gudi di joy di ñaan yalla di ew haaji gudi di ko julli ñina sanze ma su yaage damay ne yalla sa ko mako mul ma defal te defal na ma yeb meena ma yeb nak machallah. Sonewuma ben yon munon nama isi Europe ma nek ci yoon bi di tumbaranke munon nama indi Europe duma mune defal dara suma yaay munon na ñew Europe sa kay duma ko fi am munon na ñew Europe kër sa duma ko am wala duma dekk sa fumay fanan waye la dafa ne dede dama dug Europe be bok konté yalla dama ne nal jërëjëf ta am happy dama xoss mo bo contane ne man luma mun ak lumay defal su nekuton mboka tay dan so waxuma ne billion neere way dina ma ci konti nek ay millions la yaha ci suma mboka ay thousands la yaha ci suma ay nit man suma bayon gambian si wala ma bay sa suma mboka tay what are you taking na way xam nga lutax xol bi la amu te suma mboka moy suma yep choona bu ni am ni yep tumaranke bu may am ni yep wala tumaranke bu munta am bo ñew ci man muy bu saga bi muy bu haste bi muy bi bulli bi gambian si yena mako waral de bugalen rek bugu ku nek am respect ku nek am loy def nga dole ci sa bopa suñu jigeene man tamay saga man kep ko ma fi saga borom amut dara amut compagnie borom amut compagnie amut appartement bu mu momal bopa gofame na ko fey fey mi ngi ci onde social wala ñi dem ne ñom dañu febal dañu dof ñu lanay jox gare bi dof man ñoñ rek lay xuloyal ci facebook bi de xuloyu ma fi ken ku fi am boutique xuloyu ma fi ken ku fi rich xol man kep ko fi ri dam lay pousse kep ko ne si brother I have a business dam dey happy dam lay pousse te suma gisse ngeen bëgg jaaxale dam dey gëna no this lady is here to stay Rahim Malik is here to stay ken si because those people they are making something to for Gambian. What do you do for Gambia? What do you do man ñu lay jotel de man jotew ma ken de suñu jigéen dañ so dafa jog di saga jigéen yi mo tamane man saguma ben jigéen ñumay saga duñu ay jigéen goor leen jigéen goor leen comme ñun mané man tam goor jigéen la ñun tam jigéen goor leen ñoo mëna saga dama tamane la ciaga mo xam ci morom ciagam ciagay xam goor jigéen ay xam ciaga wow it's very simple man saguma fi ben ministre e ñaané wu ma nak ken kep kuma jiss da fay dem damay dekk sa gannaaw di la pousse man bobu nit la nek non la ma suma yaay yaré suma ya dafa ne kepok sa man buma dekon sun keur man ak sama dom baye no dekon suma ya dama ne sa su ndesan sama ya tantala musu jinon dara domami su jinon dara suma rakay suma ñi dama ñew langa man suma mané wa ni la contanal bul joy wala tambu bima ko staté suma sunu jene lay suma rakay suma mag dara
sama dom bay ma joy ya man tan dam ko sumay rama dem dos min ma bes nik tay lo ji samorom am lu samorom am content ci bu ci joy so ci joy dina la dol bi bu gala lay sama yay non la ñu ma sama yay dafa tanga ci dom dafa tanga ci dom man ñuma dekk rek xamne ma sun koñ bi yeb xamne ma so ne ku su yayam dafa ni hi ko wog muso la ilaha mu ko haña la daf ni yar nak ci yar bi yar bu honest suma wacce school time bu ñew min ma ubil sa bag mu ubil suma bag ma gene pencil yeb lo xamantene momako suma ko ne waw homework daf ma ne deloko foko jeli deloko borom dina demati delo delo book bi ci borom kante nga xamne koku yayam bugu dara ci adali jambur ñu no len ñu yare ñu yarewu ñu gridi yarewu ñu bon yarewu ñu iñaan yarewu ñu gis nit rek nga top ko diko iñaan wala diko saga ñun sun yaay yarewu ñu nonu ñun sun yaay dañu yar ci yari set am clean heart nak to everybody sun ke la fay face step boy ci koñ yeb brikama ñep xamneen ma sun ke leen dey tok atay ak suma yaay ci toge mu jox leen akama am yaay bu ba te betey suma yaay lolay def te nak xaaliss yoy nonu liggeeyu ko de suma on xaaliss la koy jox waye xam nga su nekkon keneen luma yone suma yaay mu na se sampa sa benen keer dajelako waye du ko dey def de xam nga lum koy def la ilaha illallah on nañ de boy ci yeb ñewati neen atay bi jolli ci keer gi mom amut xarit de mom xale boy ci ñu ñu dé ñew ci kër gi di ataya ku ne ya boy bi wo xolé jiro xolé dala so tembulu ma ekati jox té lolu suma xaaliss la dé té pété nak suma ni xon du mako def so mo tamale ni nit so leen ko xamut xamul leen ko rek parce que da nga nek ci facebook bi di sos ak di dul wala di lijeenti nit ni xaal ma wax ko li namu baye ni xaal ma wax ko li namu baye facebook xaal ma wax ko li namu destroy ka nobody can destroy nobody here yalla rek mom la destroy nit so man dam de sante yalla every time because suma gene ma gis ñuy financer mbéda bi gene ma gis ñu amut kayti gene ma gis ñu bëgg téral sen nday téralun sen nday dam de ti dam de joy because ma yalla def na amna suma contract vast contract la am di liggéey waye man hasne ma sa ben man ya yo bi nga xamé da ngay liggéey hotel da ngay liggéey waye nak ko nobu nak ko am fake life. Fake life is too much in this Facebook. Why man, I'm not fake. Mean everything I do is natural. So man fake, man everybody, man suma life thing is all in the face of social media. Man ko buga ham danso top on my Snapchat because everything every day I post something about me. Even I'm going out, I'm going to work, I'm at my work. I even go to cafe, I even go to restaurant. Even I'm in the toilet. I do Snapchat people to know. Oh, he's pooping now. He's doing poop poop. Even I'm peeing, I do sometimes my next one man man yes seven nit xamne dan so is peeing mi nge seven me I don't hide my social life in Facebook even when I'm in the bed I sometimes late night I'm making life to show you people I'm alone so nek nit ci benen nek wala sa lu munti don dal comme nanango de waxe rek negative people si ho kana haji gudi tam nit da fay romantic tamit xale bu ndaw bu melni man man tay suma amone bébé di bébé kisi di kisi man dina tok di wessuma time ci gambien ci kisuma rayantewuma ak ray lu mune hé a fonante lu mune hé amma chante lu mune hé akama ko mun di fon di kiss lolou yeb lu mune hé man dina wessuma time ci yeen facebook yi yeen mo may xone yow may xone man dina wessuma time ci yow te so paré nga dem rayanté fonante te duma ko gis suma ko amone duma ko def te yow do ko gis man dama falé sen doulé ak sen fani nako ko len hamut ko nekut social life am indi hanga tay suma nekon sa nobody know about me people can say oh digala maybe but man people know about me you know so there is nothing to explain to any fool you know the most important thing we have to give to each other as African is to respect let us respect each other if you think you are the best God creates you very good. Take that and leave the other one how God create him. Don't judge or don't bully. Nilam bay bully bi ak saga bi ak haste bi. It doesn't take nobody anywhere. Amna ko ne wa man so dama saga se dama len sagati sen jiti lay saga. Moy kan rohi malik lo len saga. Dama xamne jek bu dof lo be saga rohi malik lo ndey. Ha? Dama len ay wax nek bu len dof sax e sen lo ne dama len ngin saga rohi malik lo ndey.
rahimaali lo full family am ñoo nekk Angleterre, full family am ñoo toog Angleterre, dëkk bi Scotland, nekk Germany, am doole, am xaalis, mun laa jëna daf daf lu leen rek bañ leen puus. Ngeen ne rahimaali lo ngeen saagandey si Facebook bii keroog man may fay suma ticket ñoo ba foo dëkk. Keroog man may fay ticket ñoo ba fooy dëkk, ñëw nag ay groupe fekk si la sa biir kër ne la génn si nga saaga defal la live aduna yëpp di ko gis. Da ngeen ay daf daf lu rek su leen aadama baroo puuse wala jabari aadama baroo puus wala képp ku leen mun a puus ba ngeen da ngeen saaga rahimaali loo ndey wala baayam doo leen ko mus di defati si Facebook bii. Fu mu nekk nii duma wéesati suma benn time to talk to nonsense people. Waaye damay toog leneen rek laa bëgg a génne pour tontu képp ku fi génne buddul rahimaali loo ndey wala baayam kooku baayam lu mu liggéey seen bàyyi liggéeyuñ ko. Di ngeen dem ba dee di ngeen gëj a saaga ndey wala baay ni di ngeen déggaloo xamante ne di ngeen dem ba dee ak gis tamit di ngeen teral. Da ngeen ay jaay réew ak pancankalang ak caga ak virgalité ak faalewuma di ngeen fi fekk ñu jaa ngi toog ñu virgalité ñu cage ñu xalaku toog nag si boole si nag jaamu yàlla seen njabaate yoo leen nekkee si seen Facebook bii mën ngeen koo def. Paa suma paayi mairi tubaab bi waati du moom dafa am benn paayi mairi tubaab xarit de fu ma fi am su romba xaja mi fii la di taxaw di ma rey laaka mais dafa bëgg nit ku ñuul nit ku ñuul daf ko nii waaye mosa dem Afrika ndeysaan paa bu màgget la ak jabaram mais paa mais comme fa ne ñoom la di ñoo ñoo di taxaw di ma rey dam ne ma bëgg a jàpp xarit di mais suñu dee ma inherit leen tuuti wala ñu may ma oo rek takkay suñ ko amee tamit paa yi duñ dee sax ah lii la dina respectante waaye yow politique bu ma jagal nga taxaw di saagandi yow Adama Barrow booy saagalu Adama Barrow doomam dafa jóg saagal wala mbokkaam yi ñu ngi toog di la seetaan dina jóg saag kenn. man bu ma demoon di rey suma bopp bu ma xamee toggati xool ma ne hey xaaral ma toog ay xataa Adama Barrow xëy na kono bi photo bi war a ring ibe cuudu tiiru da daaya abi taala marché tabi kongol sànna abi taala yaa nte bi fii dem Facebook nte ko kaj kale jumaa lay Adama Barrow hey mbangu lenk maake ko tenk fayda de nit a koy jox sa boppa ak classe fayda ak classe nit a koy jox sa boppa te right now man I'm a figure in Gambian society people look me very well because I'm celebrity celebrity because capacity bi rek it makes me celebrity because fu mu ne nii dama bëgg a dem defar suma logo capacity logo bi ma jëna ay t-shirt à xamante ne képp ku suma fans di nga jëna t-shirt bi moom dinaa leen jëy yëpp suma sisa si pare la ku nekk dina jëna capacity bi waaw because damay defar suma logo maa ngi defar suma ay capacity t-shirt yoo xamante ne ku nekk daf koy jëna na ma tekki tuuti tamit aayo tamit suma pare ma génneeti yeneen a yeneen a yeneen waaye nag xaalis bi su ñëwee nag I don't want anything from the money dama koy jox jàppale ko booy si baag wi yoo xamante ne ñoo nekk di torox Europe ñooy lay jàppale because seeda baa ngee ñëw si loolu laa pale nag waaye I don't know because I'm doing some thing avant project bu ma nekk di defati so xamaguma nag waaye loolu laa bugg a def jëna ay tisaat jompa yu rafet pour soo seeda bi ñu bina fa ay capacites after ma seen ko tam koy miir suma sister bu nekk ma charge la price danga koy jëna bàyyi fo bo amu sa neexal jëna bàyyi foos la ba pare ma jàppale si booy si bàkk wi mi seeda yaa ngi ñëw ñuy fanal si mbeede bay yooyu xam nga ñu mun le naa seet nu ne nay jàppale loolu laa bëgg nag waaye I don't know ba dinaa try seet suma maa ngi am liggéey bu may defati because pareeguma waaye loolu tam su ñoree rek di ngeen ko xam ci lu ma nekk ok so fu ma nekk nii Facebook bi daal dama bàyyagum Facebook tuuti dinaa ñëwal pandéri nag si kanam def cause pandéri dafa am lu ma ko bëgg a wax si kanam waaye du nekk léegi daal fan yi suma paree nag dinaa bàyyagum Facebook bi tuuti tamit dafa am lu ma nekk di lijjanti because maa ngi renouver dara so yooyu yëpp time la you know bépp bëggumaa wéy sama time si any nonsense now di leen wax ne rek ne yàlla na jaama yaaga si seen biir ñuy yëpp yàlla waay wéy ci suñ xel yi ba mag yi doon mag yàlla wéy ci seen xel yi ba mag yi doon mag ba mag yi mën a xam ne ñun ah mag leen dana war a jàngal suñ doom yi suñu wax waaw ñun tam xale yi tamit jëf nu yàlla jox ñu xel yi mag ba ñu mën a déggal suñ mag yi suñu déngee suñ jubantil leen si barke Mohamed parce que loolu fi am xale mag yi noo doon xale xale yi doon mag rek mu jeex du noonu ñu bàyyi leen ko rek ñu toog di leen rey
parce que magi magi ñëw wa Facebook ba di dem dima chat bu gëma chat nit ci Facebook bi ah ma bayal ma man di kenn duma ma chat da ngay hulo mak fi be magi dem dima chat bi ñu lay ma chat ni man la bismillah la ma shalim li de kenn duma man la bu gëna dem ci umra dem la sarika beyka beyka bi kenn bëgguma ko ñak baalal ma rek lool yëp amna fi ni Facebook bi jaral nañu xamanté buzz jaral nañu xamanté mën na lay ray sa té ñun xam nga ñun dañu risk sun life rek waye yalla rek mo ñuy yërem dañu jappalé ñun suñu waroon dédé na woon sa bit yaaga waye yalla nak mo fi nekkal nek yalla ñëpp la fi nekkal tamit so gum dara gum ko rek do sonna li la ma amaloon li rek ak lan la bëgguna waxati amna luma bëgguna wax okay aha may bëgguna wax tamit like Gambian si comme numa doon wax rek is just one topic ngeen jappalé tamit may sama sista bi ma ngi faté turam nak hawma amila hawma awala but dina try next time so ñu dina laati turam da bi def comedy ya xam nga ngeen jappalé ko dolel ko jigen la té mi ngi def lu nice muna man suy togn ak yi dam di content dam di ré xam nga ngeen jappalé ko ngeen wañu tam diko bully ni jigen la xam nga mi ngi def lu nice professional am la te mën nako ñun comme numa dé walé Gambie dañu soxla lu bari ci ar dañ ko soxla waaw because tay so neké goor ngay def dar dina déwana goor jigen bi ci ari Gambia Aïssa Gambia Aïssa funa Aïssa hadi ham Aïssa wow I think okay xam ngeen sa ku may wax because sama sister bi sa bina nako ngeen jappale ko because jigen na ngeen baye diko bully mi ngeen def lu rafet te man tay su nekkon Gambia TV GRTS waron ning ko jël liggey sa ñu ko on so wam by the right ñu koy fay wala benen TV su am Gambia sa den ko waron jël jox ko on so wam su nekkon Dakar tay joxon ning ko on so wam mi ngeen liggey Dakar internet bi den ne bañ ba liggey hanga lenen di def den di top Snapchat nit yi so defé comedy ñu jël la jox la liggey nga tekki ci Gambian dinañ jappalé sun bokay ñu baye ci xaan bi wa salam